ku la am di ree ku la ñàkk jooy si yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay ku la am di ree ku la ñàkk jooy yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yi nga xam ni itam dañuy fidèle ci Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay yoxoti la ñaanal jàmm dellusiwaat naa beneen yoon ngir jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid fii ci saalu sàkk pexe la ñu fas yéenee amale waxtaan wu nga xam ni la ko dalee ci njàlbéen gi ba ca mujj ga xam-xam rek lay doon sëriñ bi laata may ñëw ci waxtaanu tey bi nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf mais itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk waaye nga may ma laata ñuy dugg ci waxtaan wi semaine yi ñu génn nemmeeku nañu Ken Bougoul bu sëriñ Moustapha Sy ci ay spectacle yu wuute lu ci mel ni concert Mouhamed Seck Melo ba doon am ca Grand Théâtre le 9 bi ñu weesu. Pape Aliou Ndoye ca benn barak نجاي هل في الورى من شك أن المصطفى ورث الخديم ولاية دم دبي أيش كل أمدر كل نياك جوزي النجلهم يا جند يا بايا الخليل يا جند نجاي هل في الورى Sayda Binta Thiam itam ca Yëmbal Nord dafa mel ni jamono yi sa relation ak ñooñ artistes yi dafay gën di dëgër. waa xam nga man yàlla dogal awuma ak benn nit xaar ma yàlla boog wala boog jàpp ma ko donc dañoo bokk lu ñu mënul séddoo donc bu dee Mouhamed Seck Melo moom yàlla dogal sama ànd ak moom dafa yàgg donc sama nitu bopp la mook doomu ndeyam Ngañ Jóob samay mbokk bopp lañ ndax man ak ñoom ba ña ñëwoon ne ma arrêté Ken Bougoul ji ba mu jógati ba léegi ñëw ak ñoom la woon man la leen woon on verra ah bu delloo ci lu jëm ci wàllu Pape Aliou Ndoye ci waa Ken Bougoul TV la jaaree donc reconnaissance am foofu ndax moom it teewoon na sama 72 heures ya bu delloo ci ba waa benn baraag yi sama mbokk Mansour Lo topp na ma ëpp na 1 mois ne ma même boo nangul dem dinaa la ñëw jël si yóbbu la ñu dem te donc moom Ngañ Mouhamed Seck Melo ci man lañ bokk ndax sama nit ci bopp lañ donc bëri na tamit ñeneen ñu mel ni ñoom ñoo xam ne yónnee woon nañ fi ay courrier te man toujours benn tontu rek laa leen tontu mooy bi ñu agressé sama kër fan ngeen nekkoon gisuma kenn ndax bi ma xewlee foo nekkoon
donc man organisé wu ma woon sama 72 heures samay njaboot boobu ñoo ko doon organisé duy ba mu fees ci kàttanu suma borom te jaaru ci benn télévision teg ci fu ngeen nekkoon mënu ma waa loolu yëpp dëgg la moom Mansour Lo de waaye maa la ñaan rek donc amul problème damay dem moo tax ma ne ko nag dama dul fàttaliku nag mais parfois bu wolof di wax ne ku fàttaliku soxor rek am na lu tax mu tax jamono bi ma bàyyi yëpp mu sedd donc képp ku soxla soo ma woowee su ma ko jot gi mayee dinaa fa def parce que cofeel doxul jàmm mais nit tamit faaw mi am lu ko naqadi donc man lépp lu ma d'accord dama naan d'accorduma noonu la ma yàlla bindee donc du ma ginaaru kenn ñeneen ñi des tamit jot naa lettre du bari mais amuguma temps pour xool ñan ak ñan lañ mu nga xoolee ba noppi rek su jamono yaatu ñu doxantu fa rek incha allah ci kàttanu sama borom. mu ngoog kon nag téléspectateur ak internautes yi ñuy suivre xam ngeen ni équipe bu Ken Bugul TV bi moom bépp jotaay bu nga xam ni lu officiel la bu Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy sunu équipe bi incha allahu taala daanu leen ko couvriral ngir wane ni leen Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy jege moo xam ci réew mi la nag ak ca bitim réew. mu ngoog kon nag Serigne bi ma ñëw ci tomb tey bi ñu yaatal ko tey dañu bëgg a waxtaan ci suuf su ma nee suuf ñu bari xam nañu ni xeet yi bari nañu. ndax daañu sax tudd naan juróom-ñaari suuf waaye ci wàllu mystique bari na ay xeeti suuf yooyu jëfandikoo tey nag ñu bëgg ko faram-fàcce lu ci nekk lan mooy njëriñam ndax mën nga ñu limal yenn ci ay suuf yu nga xam ni li ñu làmboo ci ay secret bari na. waaw suuf de suuf la tudd rek te moom it suuf daa bokk ci ñi nga xam ne ay élèves ci amour lañ ndigal baleen ci kaw suuf ñu tàllalu sañ a dékku lu ne te duñ onku teg waaye suuf tamit bari façon suuf bi ngay dox suuf la suufu xorondoom suuf la suufu janj suuf la suufu yamb suuf la waaye am na façon ñeenti façon xorondom yi bokkul ci suuf am na bu xonq am na bu ñuul am na bu ndaw am na matantaan te ñoom ci biir suuf yooyu am na ci xorondom yoo xam ne ñii ay jullit lañ ñii ay yahud lañ kenn ci ñoom bokkul sa morom lañ ko dugg am na tamit suufu mbalit am suufu selebe yoon ndax fu ne la nit ñuy jaar am suufu géej am suufu dex te yii yëpp ay njëriñ la buñ ci laaj ma tontu ci rek nam yàlla suufu mu ngoog kon nag téléspectateurs yi ñu xuus nag bu baax a baax ci biir waxtaan wi Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy tudd na ay xeeti suuf yu bari waaye ma jël bi nga njëkk a tudd muy suuf bi nga xam ne ci la ñuy dox boobu moom luy njëriñam. wa ilal ardi kayfa yàlla tegaat ci ne inaa ja'alnaa xalifatan fil ardi fan la ñuy dox te suuf am na njëriñ kon donc suuf boobu noonu sëkkëram dëgg bokk na ci biir rabu àll yi ki ci ëpp wërsëg tànn si la bokk moo waral fam suufi manaakibihaa moo waral jëpp jéng ndax tànn fu medd am ci àdduna xam na ko wala li ko wër moo tax mag ñi di la ñaan yow nit soo xëyee yeewu bala ngaa teg sa tànk ci suuf nga def bismillah jëpp jéng suuf moo njëkk te moo mujj ndax bi ngay gane àdduna ki la doon rewle ci suuf la taxaw wala du noonu la ki lay dëxëñaat ci bàmmeel tamit ci suuf lay taxaw kon nag bismillah suufa njëkk suufa mujj àdduna
sangam ak sangam ak sangam ak sangam ak sangam raay sa tànk ndeyjoor defaat raay sa tànk càmmoñ tournée boobu liggéey du la jàpp mukk ci àdduna mais nag faw nit organiser boppam ba man koo tal ba xam ne lii su ma yeewoo rek lii laa ci teg yooyu nag nekkul secret yu ñu may nit dafa am prix te boo ko jëlee rek am ko kon suuf la mais ci kaw suuf bi ñu doxaat ñun ñëpp ku xëy tibb wala bale sa kër ba noppi di nga ko tuuri kon am na suufu mbalit te mbalit alalu jinne la ci kaw suuf boobu noonu saako moo nekk nii ay saakoy saako la yu dul jeex mais boobu mi nga war a nekk fukki tuurukaay ak ñaar nga lay ba mu set boole ko sangam ak sangam ak sangam dana faj sangam ak sangam ak sangam suuf bii moo gën a gaaw ci bëñ buy métti ak lu bëñ të soo ñëwee ci 5 minutes laa ko dindi ci kattanu sama na ci lu na rax doo ko naan doo ko sango doo ko takk teg dañ koy jëfandikoo dama la koy dégg rek bu dee nopp bu bënn wala buy métti su ñëwee dama koy dindi ci diir bu gaaw waaye ci kattanu suma borom bu dee yow mi am fatt wala bët buy jamaj suuf bi moo gën a gaaw ci dindi ko maa la wax lii kon xanaa mbalit am na njariñ bu dee jigéen bi ëmb bugul ëmbam tuuru moo ci gën a gaaw teeku boobaa nag jigéen boobu mën na koy sangoo ndax liñ koy mooñaale ay tomb la moo tax mais boo julli géexee ba noppi nga koy sangoo ñu wax la li muy ànd ak boo xëyee suba sangu saa boog jant mais boo ko sangoo ñetti fan arrêté rab du la jege sayatin du la jege ku xam dara du la jege ndax mbalit kenn bëggu ba tey suuf bi ñi am taab wala góomu robaale bu të ci ab diir laa ko ci dindi ci kàttanu yàlla parce que Mame Babacar Sy yàlla ma ko sarax bi kon benn partie bi dong lay jël ci moom muy mbalit amaana beneen suuf bi ñuy wax selebe yoon boo lekkee bépp lekk bu bon bu mu mën a nekk na nekk tooke woo lekk ay 20 ans soo ñëwee ma jël suuf bi dafa la kaas ci ndox nga xam li nga lekk fu mu nekk sa biir yaram wala boo ko santee Ahmadu sama wax la ko defal la ko lekk boo musa lekk sa biir yaram laa wax ban ne opéré moo ci des boo ñëwee ci suuf boobu laa koy dindi ci lu gaaw maa la wax li ndax yàlla ma ko sarax man du ma ci fat cat ndax loolu feebaru xale yi la jamais parfois nga dégg mag ñu naan la bu la cat jàppee tibbal suuf selebe di ko songoo feebaru xale yi la moo tax xale yi leen lay faj encore suufu selebe yoon boobu noonu moo gën a gaaw ci ndaw la bëgg a tukki mu tëla mais fexeel ba am ñeenti bant yi nga xam ne ren bu ñu naan ba sànniku la encore ci biir suufu selebe yoon boobu noonu si ngay faral di dégg sama mbokk Moustapha Ndiaye di wax ne ñin tee ci prison yi pouvoir am la moo ci gën a gaaw mu ne ko wallaay gaaw mu ci loxo yàlla rek la nekk mais yàlla sarax na ma ci ay cëri cër su ma neexee ci suufu selebe yoon boobu laa lay defal takk ne la demal nga def ko ci tuurukaayu ndox léegi yàlla àdd deuxième faaw mu jóg waaye ci kàttanu suma borom moom biir suufu selebe yoon boobu noonu yow mu yor méttitu bopp bu të ba ne du wér ndoxu doomu koko ko mën naa kaa boole suuf boobu foo mën a ci àdduna jërul ngay déplacé mën naa la faa faj te du jóg jaru ko kon ñeent bu si nekk ñeent laay jël sarax la ndax temps bi du ma ko may mu defaat beneen suuf boo xam ne
mi ci suuf bi ñuy dox boobu dinaa ko sarax soxna yi nga xam ne seeni borom kër dañoo tukki te déggul ñu leen fenn wala yow mag bu jigéen bi nga xam ne sa doom dalaa dum mooyu te nekk bitim réew bu dee jigéen sa sang dem déggatuloo ko fenn utal juróom-ñeenti nen yu weex tar bu si nekk jëlal turam nga jàng ko ci juróom-ñaari yoon tufli ci jàng yow jigéen sa tur fukki yoon ak ñeent ouvrir ci ne yii na ñaan sa borom na gindi sa diggante ak moom ci lu leer nañ nga teg jëlaat beneen def mais toujours sa tur mooy féete kaw yow soxna bi ndax parfois ñu ne ma góor ñu ne laay sotal ba juróom-ñeenti mat soo paree bu ko dóor ci sele ba yoon déedéet bàyyi ba suuf sedd nga dox ba gis yoon boo xam ne tout droit la jàddut fen nga taxaw fi nga taxaw sànni ko sa kanam mu toj xaw ma dóor sa kanam sànni mu toj sànni mu toj sànni mu toj ba 9 yi mat soo ñëwee utal benn sondeel bu ndaw nga taal ko sa biir néeg ñaan yàlla sa borom na leeral lépp doo toog 24 heures te amuloo information bu dee mi ngi dund même bu dee ku ne ci kaso yàlla mën a def intervenir ci lu gaaw barke Cheikh Al Khalifa te loolu ci sarax la bokk mais suuf bii ngay dox muy yoon bii mën naa la ko ci soyil mu desaat beneen suuf muy tali bi ngay dox ci kaw suuf la nekk soo bëggee duma wax kat moo ci gën a gaaw yooyu moom sama mbooti bopp la boyal ba mu boyal rek sànni ci kaw tali bi fàttali fi nekk AVC yi di ñëw fracture yi di ñëw lépp di ñëw yaay xool ndax làmmiñ bi sa war jar na ko ndax foofu bu ma fa duggee xeex rek lay def tali lu ma fa liggéey xeex lay def kon yii mooy suuf yi nga xam ne mën na jariñ nit ki dox ci kaw suuf waaye bu dee yow it sang bi nga xam ne yàlla dalaa nattoo sa soxna tukki wala mu ne ci milieu boo xam ne darajaa ko wër ba ëpp na pouvoir ci yenn yi ndax am na ci góor ñu sonn ñoo xam ne wii rek la ñuy dégg ak si duñ jóg fen ndax poids bi leen yen leer la ñoom duñ jóg mais day am boobaa yow góor utal 14 nen waaw kee 9 la yow utal 14 ndax yaa ko ëpp doole saar alxuraan ñaata la 114 bàyyi fa 100 yi nga jël 14 rek ah terrain de foot équipe ñaata joueur ñooy dugg ci biir terrain bi ñaata arbitrage ñooy wër terrain bi ci digg bi ak ñaari ci tuuti mu ñaata plus 11 14 yi ñëwaat waxuma ñu nekk VAR de ñoom dañuy xaar nga wut 14 nen ouvriral turam moom soxna bi juróom-ñaari yoon ci turam ci nen bi yow nga jël sa tur ouvrir ci juróom fukki yoon ak ñeent boo paree nag bu ko sànni sa kanam yow boo doxee ba jub yoon sànni sa ginnaaw mu toj ba juróom-ñeentee mat nga yéene ñaan sa borom bépp pexe bu safaan bu mu defoon bu ne delloo ko ci kawam soo xëyee suba utal galaas ñaar doy na nga teppi mbuusu galaas yi teg ko sa buntu kër mu seey ba jax tàkk bépp liggéey bu la soxna defoon day toj sarax naa leen te loolu lépp suuf la am sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf téléspectateurs yeeg internautes yi yéen a ngi jàkkaarloog kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid fii ci saalu sàkk pexe tey nag ñuy waxtaan ci njariñu suuf lim na ay xeet yu baree bari yu nga xam ni ci suuf la dellu lu ci nekk itam wax na nañu koy wute yamuy àndal ak yamuy jariñ nga tudd suufu xorondom ku xam kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy xam ni li ko boole ak xorondom dafa mel ni du lu ndaw ndax daal da nga leen di delloo njukkal saa su ne moom suufam lan mooy njëriñam.
suufu xorondom dafa bëri secret dina toj liggéey dina dàq rab waaye moo gën a gaaw ci joxe alal maa la wax lii ndabu borom barke yëpp ci xorondom laa koy liggéey ndax fu mu la màttee nga yëg ko te xorondom lim gën a bëgg suukar ak dugub la nga garal ko mboq jox ko te sa raar mu ñaan yàlla delloo ko ndax yàlla leen sarax te yónni ci yàlla Suleymaan alayhi salaam sarax la ci suuratu Naml ok am nañ cër ni nag amee cër ci suuratu Baqara ñoom lañ amee cër ñoom it kon bàyyi leen seen cër moo tax seen suuf ñoom moo ëpp lu may jëfandikoo ci suuf dinaa ci duma noonu dinaa ci toj liggéey waaye moo gën a gaaw ci liggéey en distance waaye tamit moo gën a gaaw ci ñaar ñu tàqali ko nga bëgg a boole mu ñëwaat ci lu gaaw maanaam soxna bi fay dem ñibbi wala bi tax na du ma ñëwaat daa fekk jaralu ma ko rek wala fayewul prix fu mu ne la day ñëw mu neex mu naqare day ñëw mënu ci dara man yàlla dogal léegi li may faral di wax ne donc li ma sax dafa bëri léegi pour yu bari mën nay xew du ma gaaw a yëngal parfois ñu bëri wax ne ma doo ñaan lu tax entre góor ak jigéen sawroo ci def boole wala nopp man lañ ci loolu laa foo mais day fekk parfois am yoo xam ne yow da nga koy dépenser doo ko talati cër bi mooy toll noonu donc kon suuf boobu moo gën a gaaw ci boole wala nopp entre ñaari sëy mën na nekk ci lu gaaw même jigéen bi bëgg a toog ci biir néegu sëy da ci am doole donc moom laa la woon fële mooy ànd ak suufu xaru tabaski biñ lal der bi coo moo nekk fii ñi ngay gis donc ñoom ñaar boo leen mélangé boo leen ko sànqal ñooy indi lettre 102 ndax tabaski ñëpp xar la ñu tal guddi gi xorondom ñi nga def seen liggéey donc ñaari mënul échec ci ki bëgg a sëy en même temps ci biir 102 bi moo gën a gaaw rek la biir néegu sëy mais kooku dama la koy dey kenn du ko publier mais bàyyil xel na suufu xorondom yow mi tukki moo ci gën a gaaw pour régler wu wala yow mi dëkk waaye soxla bu tëla am na ci doole trop mais boobu mi ngi dépendre ci sarax yi ngi lay génneloo ndax xorondom doo ko lebal lu mu la dul fay borom donc loo ko jox loolu lay delloo lan may war a sañu maa toog 24 heures te dugg ci àll bi mais heure yi may dugg ci àll bi ci xorondom yi sëriñ borom laa fa koo ci yow du jóg di nga may yónnee ba rek message man la maa ngi ci ban heure 1h36 minutes boobu du accès gu ma ci digg xorondom yi dañ koo tal te amul guddi gi may sañ a toog ñaari fan te du ma leen dem jox leen seen àq ñibbi si wat kon donc suufu xorondom ay njariñam daf ma dépensé parce que secret yi ëpp yi may liggéey si la bokk mais amaan na beneen suuf boo xam ne suufu yambu la mooy ban utiwul ci digg àll ba fële ci digg àll meewaan ba nga xam ne bu na la taraf sa kanam jëm niwi surtout ñëpp yàqu kooku sooy liggéey umu Moussa ndabam yi moom nga koy utiliser en même temps mooy ànd ak jaaru yi seen sox mooy foqet xëcc rek mu ñëw moo ko tax a jóg donc nay kayit nay jaaykat bi bëgg a jaay nay ki soxla njarate waaye am na lu ci gën a gaaw mooy koo xam ne loo wax mu soof ñëpp safoo kenn dafa ma dégg nit ñi ne ma sëriñ man de xamoon naa la ñaar bayre bi ngay songo war nga cee may nit ñi ma ne ko walaay du bayre donc man d'accord naa ne bayre la am waaye yor na ay mbootu bayre yu dul jeex nag te bu ma la partagé la nga xam ne partagé naa la kooku yàlla ma ko sarax suuf boobu noonu moo gën a gaaw ci këyit wala ki bëgg ubbeeku immédiatement boobu su boobaa du ànd ak benn tomb rek lay ànd ak tomb am na tomb bu ñu doon liggéey ca xël ga ak namra ba bu yaa ngi fàttali comme déet
mooy bi ngay xas xël ba noppi tomb ko ci kawam xobu xël nu mu toll xajul ci gémminu soo baax suuf boobu ngay jël ak xobu xël bi nga xam ne maanaam du bënn donc soo daggee bu daanoo daf jat ba noppi bu bënn rek bàyyil bu dëpp bàyyil yi dëppul ngay récupérer ñoom ñooy dem ci ndaa yi ñu togg yi boobu ñette nga koy sangoo ci jour bi ba pare dóor ndaa bi mu toj nga xippi nga xool bu dee góor goo xam ne kenn topp la su ko xasee laal soxna dina amati ci yow sax borom daraja ak ñëpp ci bokk yem bu xante dong la ñu nekk ñaan xorom si sax wallaay fekk du xorom si de mooy yàlla sarax na mu ci ay mbóot kon boobu tamit ci suuf yi la bokk waaye amaana beneen suuf ñu ngi wax suufu taalu daara taal bi ñu taal di jàng dafa am dóom mais dóom bi li ko tungoom am na suuf mi ngi nele maa ngi ude joon ca daara Ahmad Sila Mbeng daaw jékk xamu daawaati jékk moom mu gën a gaaw ci ki yàlla sarax lu muy jàng fàtte ko te du xam dara kon nag sa nuqri'uka fala tansa inna a'taynaaka kawsar ba ci yow mu yor liggéey bu bari foo tollu de stress wala ngay sonn daf ci am doole moo tax boo paree da ngay xool inna fatahna nga def liif nuun liif gu dog gi ñëwaat inna fatahna boo paree defaat fa taa tombe xaadam dellu gi ñëwaat xaadam dellu yax ni mim xaadam dellu mim del inna fatahna nuun gi ñëwaat liif gi dog gi ñëwaat taxaw yàlla sarax la fii ci plante sarax la fii ci alif kon baatu inna fatahna liif moo ko démarré liif moo ko sponsorisé donc bii liif unique la kee liif gi dog waxuma lakka bi de inna fatahna rek laa suma bi daal soxla mu tax ubbeeku immédiatement waaye ci kàttanu suma borom mu tax boo ci paree ci suuf boobu noonu bu laal da ngay dem jël ci alxaakumu takasuru bi rek ñëwaat liif ñëwaat laam ñëwaat xal kubéer ñëwaat liif gu dog gi ñëw aj gi ñëw ci kaw kaaf ñëw miima rek ñëw nga def alxaakumu defaat liif laam gi ñëwaat taa tombe gi kaaf ñëwaat liif gi ñëwaat takasuru yàlla sarax la donc mbir yi compliqué wul xam fi ngay jaar dong la mais ci biir liif dog yi sa nga xam ne lii suuf la war a ànd ak wala lii plante la war a ànd ak wala lii tobb la war a ànd ak ci biir inaa fatahnaa bi nuun gi ma la waxoon ngay dellu soit ci fële ci arrahman gi ak nuun wal xalam ya yàlla sarax la ci biir nuun googu nuun mu ne ak la moo soxla mais ci biir suuf yooyu rek si ngay seggee njabootu Muhammad ak njaboot gi nga xam ne Isa ibnu Mariam lañ jàpp ku ne am nga sa cëru bopp ci biir suuf yi mu ne sama amul chrétien yahut ak ñëpp ci bokk yam foo ñëw mu yóbbu la liste ba nga jëm ci loolu laa dëgg ne la jàngoro lu mu të du ma def moom 10 minutes waaye ci kàttanu sama borom bu dee gën gi jooni lay nekk nga jóg yàlla ma ko sarax waaye jaayuma ci bàkkuma ci kon suufu yamba ngi noonu suufu xorno ba ngi noonu suuf bi ngay doxe ngi noonu suufu mbalita ngi noonu mu tax beneen boo xam ne c'est inconnu muy suufu armel waxuma suufu bàmmel de moo tax may ma ci passage boobu noonu dama gis barki démb ay njaboot yu baax ba ñuy bay armelu Pikine yi ñu sulli fa lu bari ci gàllaaj ci biir armel yi donc may ñaan au passage sama mbokku faccali ak yéen ñi ñuy jox gàllaaj ne leen da leen ko dugal ci armel yi ngeen bàyyi ko xel donc jàkkut rafetul jékkul rafetul man ba idaa yëbir yu faasum doo mos a dégg mukk ma jox nit gàllaaj ne la dama dugal ci armel parce que ña fa nekk dañ leen war a delloo seen wàccuwaay ndax yàgg da nga leen fekk donc yow tamit miy dem ci ñaanlu ci nit bu dee làmb la ndam jaru ko bu dee match de foot la jaru ko bu dee artiste bu bëgg a fay moroomu artiste am jaru ko te dafay bari lool nag bu dee waxkat bu bëgg a fay sa moroomu waxkat jaru ko
te bari na ci lool sëriñ bi léew bii bu ñu la waxoon ñu fi éliminé yëpp ci mystique nga xam ne ku xeeb xar ko xamul la xew su boobaa nag may ñaan rek donc ñu jéem a xool beneen système bu ñu mën a orienté woo na bàyyi armée yi ndax jekkul jaaduwul donc te lu ma gêné la nag donc man dama jàpp ne en tant que sénégalais ni hôpitaux yi amee gardiennage noonu la armée yi war a amee ay gardiennage ak bon salaire nag teg ndax foo xam ne ku fa sa mansed mi nan ko war a jekkul jaaduwul donc kon ñu dem ci biir suufu armel mboolem garab buy sax ci biir armel rek xob bi daanu ci biir am na faj soo bii moo ci nekk bii niimaa bu daanu ci biir armel la bii ngoon lañ la bii paftan la ma ne rek a toppal mu jeex tak bii kàdd la garab bu sax ci biir armel ak garab bu sax ci biir teen duñ rate xob bi daanu ci biir yëpp ay faj waaye boo yorul borom bopp bu ko laal suuf bi ci biir am na njariñ ci kaw nga bañ a laal bàmmelu kenn nga ñëwal ba jub armeel yi nga def sa nombre li nga soxla ca ixlaas tibb ci suuf bi yéene ñaan sa borom yiw rek ak mbaax suuf boobu ngay récupéré waat jëndee ko xob yi ma lay wax nii rab sayatiin def fu mu ko fekk day toj waaye amaan na yeneen yoo xam ne yombu ñu di ko publier lii fan lay jógee moo fi mu jógee nii la ngay def bu lay nit di def ci woon ci takk di dee waxuma la bi ne ma buy nit di takk di dee lii lan la gën a nuru ci alxuraan boo demee ci alxuraan am na baat bi ñuy wax laa misaasa laa bi moo nekk nii moo tax loo xamul tey nit du tooñ yàlla sarax nañu de bàyyi leen tooñ sànni ma bàyyi moo tax bugguma àgg ci yéen moo tax jërëjëf kon nag téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan yéen a ngi doon jàkkaarloog Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid na ma ko waxee ñu ngi waxtaan ci njëriñu suuf nag bu ñu ko waxee bari nay xeet Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy lim na ci yenn nat wax ñu secret yi nga xam ni moom la suñu borom dëxañ ca biir yéen ñi nga xam ni nag da ngeen a bëgg a janoo ko moom Ken Bougoul mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci postu Thiaroye yi numéro yooyu ngay seen boo ci woote rek di nga jot kenn ci ndawam guddeeg bëccëg suba ak ngoon mu teg la ci yoon yu leer liggéeyam nag seet moo ca jiitu bés yi mu ko wutal moo di mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ba midi bu ko defee mu jox la rendez-vous ci dimanche bi nga ñëw mu teggi tawat ba nekkoon ca yow wala bokk njàqare ga kon nag sëriñ bi fii la ñuy yemande ci tomb boobu ñàkkul ni yeneen i occasion dañ ci gën a xuusaat incha allah kon nag ma ñëw ci actualité ñu tëje ko waxtaan wi jamono yi ñaari député yi nga xam ne ñi ngi bokk ci parti PUR ñi ngi ci loxoy yoon la ko sabab moo di dañu leen a tooñ ñu fayu mu des nag ñu seet ki tooñ la ñuy jox dëgg wala ña fayu noo ko gisee. nga baal ma rek nag mais li ma ci waroon wax naa ko ci ko wax te des nag moom ñi teg ci loxo yàlla suñu borom rek incha allah
mu ngoog kon nag téléspectateurs yi ñu seetaan dañu war a wax jeexul waaye waxtu wa jeex na nag kon nag sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sarga rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha di ñaan yàlla sama borom ku mu am yàlla na raw wa ma salik ala lay bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mu am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp muy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha waaw tabarakallahu bi gàmmu gi di ñëw indi na fi fanweeri nag ku ne xam na ne loolu tuutiwul boole ko juróomi gëléem tabarakallahu denrée yi dara desul diggante oignon pomme de terre ail huile lu ne jënd na ko indi na ko fa tabarakallahu booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi ñu di ko gërëm di ko sant surtout ci turu waa waañ wi ndax waa waañ wi ku leen indil loolu yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah yaay borom wurus di borom galam ya ci may wurus galam may galam do ci ma saruf kenn bugul Sëriñ Moustapha